force tranquille la. Adama Faye Abdoulo. tey gis ngeen la gaa ñëw na. ndeysaan maa ngi seen ñoom Maroon Kane. Killing Day. waaw kon Adama bi président woote Killing Day ba tey yow bàyyee ko. non non ñun duñu xaar sax le premier samedi du mois. ah. non non parce que président bu waxee le premier samedi du mois déggin la mooy lu mu néew néew. mais dama gis gars yi ko songoon yëpp bi gars yi ne prix waaye bàyyi nañu. ah xam nga nag courte foo moom xam nga li am solo mooy arrivé bi ñun président ni mu waxee dañ koy xalaat xool nuñ ko tege ba mu ñett mu am ndam te duñu xaar le 5 du mois. mais tey koñ saa bi yu ñu ko mënee rek dañ koy def 2 fois par mois 3 fois par mois sax. koñ bi nga nekk c'est là où tout a débuté ah. waaw fii moom macha allah. duñu leen bàyyi ñu duñu leen bàyyi mukk. parce que fii dañuy tàmbalee 2008. fii la ñu montandoo 2 comités à la fois en 2008. kon ba léegi ñu ngi fii te duñ jàll gannaaw mukk te luñ mën dinañ ko def luñ mën ak luñ mënul dinañ ko def pour koñ bi. grand set wet fekk fekk dàq Paris dàq France ak Adama Faye. ak Adama Faye gannaaw président. gis nañu pôle yu bari peinture yi bac à ordures yi waaw. waa bac à ordures yi ñëpp tout le monde. ndax boo amee mbële te amoo foo ko def day xaw compliqué. amul sens. te bu ñu joxee foo koy def ñëwal na nu ñu nettoyé fekk yow nga mën ko tamit. day gën baax gën jàll rek. kon Adama daal toujours resté là. donc ñu président délai le président Macky Sall pour dajee net dëgg raayoo. allahu akbar. teet mais vraiment Adama màggetagul ah. ma ne màggetagul ah. 22 ans la. c'est vrai chaque samedi weer bu nekk jël ci benn samedi lay def ànd ak waa Grand Yoff. Grand Yoff 66 quartier la donc Adama Faye objectif am mooy 66 samedi bu ñu ko mënee nag 2 fois wala 3 fois par mois. 2 fois wala 3 fois par mois. xaaruñu le premier samedi. ndax président bu waxee loolu dégg-dégg la laaj. te gars yi lu mu néew néew. bu waxee loolu. 60 ans lu mu néew néew. kon nag boo mënee lu bëri ku mën ñaar na def ku mën ñett na mën def ku mën ñett na def ku mën lu mu mën na def. mais yow daal yaa ngi ci. ñu ngi fi di baax. tu n'attends personne. xaaruloo le soutien de personne. ah ouais.